woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbokki téléspectateur Az-Zahra TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kenn ku ci nekk ci yéen muy góor di jigéen mag ak ndaw kenn ku nekk ñu ngi lay fekk ba fa nga nekk di la jox ñaari loxo di leen nuyoo bi gën a sell muy nuyoo waa aljanna muy nuyoo bi nga xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala moom lañu sant ñu koy wecc konte suñu diggante kenn ku nekk boo demee ba am soxla ci sa moroom même bu fekkee amoo soxla ci sa moroom sax même ki nga romb ci mbedd mi amoo seqoo ak moom dara xamoo ko sax nuyoo boobu danga ko war a seq ak moom nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko digal. ba tey tamit muy nuyoo waa aljanna di leen ñaanal kenn ku nekk moo xam foo mën a féete ci àdduna bi la ngay wut la la tax a jug yàlla na dëppoo ak li neex yàlla te yàlla nga ci am résultat. suñ jotaay bi nag day jotaay boo xam ni solo si foo ko natt weesu na ko, dayo bi tamit kawe na lool, ndax ki tax ñu toog fii moom moo toll nu ni mel muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. kenn ku nekk ci yéen xam ngeen ni dugg nañ ci weeru gàmmu gi, te buñ jógee ci weeru gàmmu gi war nañ di leen dégtal ak di leen baaxee ay jotaay yoo xamante ni lépp dañ koy jagleel sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. bis bu nekk rek wala guddi gu nekk rek ak ki nga xamante ni moom moo fi ñëw dégtal leen nat ci la nga xamante ni si nii moo ngi koy jukkee ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey nag yàlla def man ma ubbi jotaay fas yéene xàll yoon wi xajal samay rak kenn ku ci nekk rek incha allahu taala ñuy ànd ak jamono fii ak gàmmu ga rek kenn ku ci nekk ci ñoom dina teew fii dégtal leen nat ci li nga xamante ni si nii mën na leen ko baaxee ci dunduk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala sax doxinu jamono ñu delloowaat ko ci dundinu yonent bi, génne ci ay résultats yoo xamante ni si nii bu ci julli ñi tënkoo rek dinañ mën a mucc ci li nga xamante ni moom la ñuy tuddee nouvel ordre mondial, waaye tamit seen àdduna dina jag, seen àllaaxira dina jag. ba tey xam naa bu may wax ci yonent bi li may njëkkee mooy ak ndawam ci tënk rek. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote am na ci juddoom, waaw, waaye li gën a wér mi ngi juddu fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu diggante fajar ak suba. am yonent bi judduwul guddi judduwul bëccëg, waaye diggante guddeeg bëccëg ci la juddu, ci waxtu wi nga xamante ni si nii ci la ñuy julli fajar, nga xam ni waxtu woowu day waxtu nangu ñaan, ay waxtu woo xamante ni si nii jaww ji day maanaam ngelaw li day neex, boo koy noyyi sa xol day sedd. waaw, moom yonent bi daal waxtu yim juddu suñ borom subhaanahu wa taala daal def na ci ay secret yoo xamante ni mën naa wax ne jaam ñi umpale nañ ko lool. waxtu la tamit woo xamante ni si nii rawatina suñu réew mi di Sénégal laa ilaha illallah dafiy jolli, parce que buñ jullee fajar ba pare mbokki tijaan yi dañuy lal seeni mbalaanum wasifa di sàbbal suñ borom subhaanahu wa taala. muy waxtu woo xamante ni si nii suñ borom moo ko tànnal yonent bi. waaw, li tax mu tànnal ko nag liñ ci mën a xam bokk na ci mu waxtu la woo xamante ni si nii loo ci ñaan suñ borom daf la koy may, daf la koy nungul. te jullit ñu bare te heure boobu noonu ci la ñuy wéet ci jumaa ji di bàkk suñ borom subhaanahu wa taala di ko kañ. yonent bi nag ak ndaw la goo xamante ni si nii ndaw ñëpp war nañ ci roy. bi mu nekk ndaw kenn mësu ko woon a xam ci ay caaxaan, kenn mësu ko woon a xam ci yi nga xamante ni dañ koy xeebee nit bu demee ba toll ci diggu dooleem. bi mu juddoo yaroo ca Xalimatu Saadiya def fa ñeenti at, Xalima gis lam gis ci moom muy lu yéeme, mu jële ko fa indi ko ci yaayam, mu defaat ak yaayam ñaari at yaayam génn àdduna, mu nekk ak maamam tamit ñaari at, maamam génn àdduna. ñu boole ko ak baayam Abu Talib doonoon mag ci Abdullahi ak ci Hamza. Abu Talib moom jur imam Ali mi nga xamante ni yonent bi moom moo ko
yaral boppam nga xam ni Imaam Ali bu weesoo yonent bi mën naa wax ni moom it li ñu umpale ci moom moo ëpp fuuf li ñu xam ci moom. waaw Imaam Ali yonent bi moo waxoon ni ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha man maay maanaam trésor xam-xam mooy man, waaye bunt bi ñuy jaar ba mën a jot ci trésor boobu mooy Imaam Ali ibn Abi Talib. yonent bi nag bi nekk ndaw toll ci diggu dooleem dafa def li nga xamante ni moom moo war ndaw ñi te mooy dem uti métier. yonent bi daa demoon uti métier. yonent bi demul di agressé, demul di naxaate, demul di def ay luq njuur, waaye dafa dem takk ndigam wane yoon dem uti liggéey bu mu njëkk a def nag mooy sàmm nag doon loo xamante ni si nii daanaka taxuñu ko jox itte noonu, taxuñu ko maanaam nekkul liggéey boo xamante ni ku koy def dañuy jàpp ni yow mi ko am full nga. fekk sàmm liggéey la boo xamante ni daanaka rek yonent yàlla yëpp def nañ ko daanaka, donte ñëpp defuñu ko, waaye bu leen ne daanaka rek mooy ñi ko ci def ñoo ñu ko ci deful. waaw te sàmm day mbir moo xamante ni si ni dafa am solo. xar yi ngay boole ak nag yi ak giléem yi di leen sàmm, maanaam seen jikko ni muy wuutee, loolu boo ci yàggee di nga dem ba xam yow maanaam boo yoree mbooloo war leen a yar, di nga xam nooy jëflante ak ñoom ba kenn ku ne li nga bëgg ci moom nga am ko. yonent bi nag lim daan amee ci mbay mi ci sàmm gi da ko daan jël daan ko jàppale baayam Abu Talib. bi mu demee ba nga xamante ni si ni yàlla def na mu dooleem gën a dëgër, mu dugg ci ay 24 ans 25 ans, suñu yaay Xadija jël ko mu koy liggéeyal, di ko demal Sham ak Yaman, di ko fa jëndal ay marchandises di ko andil. yonent bi ne dëggu gi mu wane foofu noonu ak maanute gi mu wane ak tamit bayre bi ko yàlla joxoon nga xam ne fu mu mën a taxaw marchandise mu am du taxaw, marchandise léppay jar. te boo ñëwee même bu fekkee dalay jaay yére bu xotteeku sax dalay woon xotteeku bi ne la yére bi mi ngi ni daa xotteeku, waaye suñu borom ak li mu def ci moom même bu fekkee yére bi daa xotteeku sax yow da ngay jënd. waaw dafa am ñoo xamante ni yàlla moo leen may ñoom lu ñor rek maanaam du taxaw, yàlla moo leen ko defal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa def ci moom loo xamante ni si nii daraam du des ginnaaw, daraam maanaam bu yoree marchandise du lamb, moo xam nu marchandise ma mën a mel. waaye loolu taxal woon suñu yaay Xadija soupçonné woon ko, waaye li taxoon suñu yaay Xadija soupçonné woon ko te mooy dëggu. yonent bi dafa ñime woon dëgg, daan wax dëgg, lu muy def da koy def mu leer naññi, daawul nëbbu daraam. ba suñu yaay Xadija nag xam ne kii roykaay la, maanaam bu jëlee alalam dénk ko jël jëmmam dénk ko du ko rëccu. ci la proposé ñu may ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. loolu tamit ñu mën ciy déggee ni àdduna lu jot yomb, àdduna moom lu jot yomb, dara jërul yàkkamti. lépp loo xamante ni jël nga ko teg ko ci loxol yàlla rek, incha allahu taala bu waxtoom jotee nga xam ne suñ borom moo mane rek ak jaam ñi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ni inna ruuxal qudusi nafasa fi raw'i annahu lan tamuuta nafsun xata tastakmila rizquha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. nee na Jibril wax yu na ma xamal ma ni ma suñ borom subhanahu wa taala amul benn bakkan bu muy fàtti kaw suuf lu dul wërsëgam daa mat sëkk. képp koo xamante ne si nii sa wërsëg jeexul da ngay continuer des ci kaw suuf. maanaam ci gàttal koo gis muy dox ci kaw suuf rek wërsëgam moo jeexul, waaye ku wërsëgam jeex bët dootul tegeeti ci moom. yonent bi alayhi salaatu wassalaam digganteem ak yaay Xadija mu doon diggante boo xamante ni si nii képp kuy denc soxna war nga cee jàngate, parce que jamono la joo xam ni sëy yi tas bari na lool. dangay gis ñu takk sëy balaa ñaari weer ñett ñu ñaar tàggoo nañ, te nag dañoo xamul ni koo delloo yaayam ak ndeyam moom it mu delloo sa ndey ak sa baay. yonent bi musul dóor jigéen, musul xaawi sutura jigéen. bu demoon ba maanaam ñu merloo ko, yonent bi ni muy def mooy day génn kër gi dem ci jumaa ja féete fa di i'tikaaf. ñu ngi nettali ni benn bis suñu yaay Xadija astaghfirullah suñu yaay Aïcha ak Xafsa ak yeneen soxna yi nekkoon ci biir kër gi dafa am loo xamante ni moom lañ doon def ci biir kër gi ba mu mujj nag metti yonent bi au lieu que maanaam mu woo leen dal seen kaw, waaye daf leen a gàddaay ñu leen ba keroog ngeen bàyyi li ngeen def du ma duggaat ci kër gi te dinaa leen gàddaay weer. waaye xam nga jigéen ñi dañoo mën a fayantoo,
ñoom lu met duñ bàyyi mu sedd. yonent bi dem ci jumaa ji intikaaf fa 29 jours ba mu dese ko benn bis, weer yu mat 30 yonent bi duggaati ci kër gi Aïcha dani ko pourtant weer yu matagul de des na benn fan. waaw moo tax ñoom jëruñoo topp. te yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ni jigéen innal mar'ata xuliqat min dil'in wa inna a'waja shay'in fi dil'i a'lahu fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu fa in istamta'ta biha wa fiha iwaj. mu ni jigéen yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ko bind ci faaru càmmoñ, fa gën a kawee ci faar wi nag mooy fa gën a dëng fa la yàlla bindee jigéen. moo tax ñoom jigéen ñi bu fekkee dangaa jug pour di leen maanaam ni ñu mel seen melokaan boo bëggee dindi ko ci ñoom, rocc ko ci ñoom ba mu set, su boobaa da nga leen di gaañ. waaye li ngay def ci ñoom mooy naxante ak ñoom ba am li nga bëgg, maanaam li la yàlla sant ci ñoom nga def ko, fexe jaamu yàlla ci ñoom, ñu jural la njaboot, a yar njaboot gi, bu ëllëgee boo génnee àdduna ñu lay xoolee say doom ak seen melokaan wu rafet yi nga xamante ni si nii dina tax boo génnee àdduna duñ la fàtte di ñaanal. xam naa yonent bi buñ day wax ci moom duñ fi jóge. xam naa tey dañuy yem fii ba beneen yoon ñu dikkaat ak yéen ci yeneeni tomb. naa tey ñi ngi waxtaanee ak ndawam. waaw ndaw yonent bi nag ci tënk rek ci lii la basé wu. nangoo wéet, yonent bi daan wéet di xalaat yàlla, di fàttaliku yàlla, di xalaat àdduna bi ni mu sosoo ak ki ko sos ak li tax mu sos ko. beneen bi yonent bi daan wéet di fuglu suñ borom subhanahu wa taala. beneen bi mooy daan nangoo liggéey, yonent bi daawul ñaanaatu, daawul wéeru ci kenn, daan jug takk ndigam dem liggéey, uti liggéey, ñaq jariñu. te lii rek moo war ndaw, nangoo jaamu yàlla, nangoo liggéey, nangoo jàng. lii rek moo war ndaw. beneen bi mooy digganteem ak ay soxnaam, yërëmoon na leen, taxaw woon na leen, li ko waroon ci moom yëpp def na leen, suturaaloon na leen. si nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko may loo xam te mayu ko benn mbindeef, te mooy maanaam yonent bu la xoolee yow muy jigéen ne la yow bëgg naa laa takk, ci saasi suñ borom day d'accord, dañuy takk sëy bi. waaye pour rek maanaam ñu xam ni yonent bi yàlla la ko yónneewum ci ñun pour mu jàngal ñu, mooy dafa am benn jigéen joo xamante ne dañ koo jël bëggoon koo may yonent bi, waajuram moo ko bu yéene woon yonent bi. waaye bu ñëwee ba ci jumaa ji bañ waaj a takk sëy bi, ci saasi ku toll ni Seydina Muhammad mu ne ko yàlla ma yàlla musal ci yow, mooy bëgguma la, parewuma pour sëyal la. ci saasi yonent bi nekku fa di mer, nekku fa di ko xas, nekku fa di ko dóor, waaye dafa yëkkati teraanga jox ko, boole ko ak saxaaba yi ñu gunge ko ba seen kër. waaw moo tax jamono ji daal du jamono joo xamante ni si maanaam ci gàttal jigéen ñi jëruñoo topp. boo leen toppee rek yow yaay mujj waaye di. te bokk na ci lii fulal góor bañ di taxaw di tontonteeg jigéen, wala bañ di taxaw di dàggasante ak moom, wala ngay sullante ak moom ay mbóot. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees